5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ginnaaw procès bi nga xam ne rek moo dox ci diggante ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ginnaaw bi nga xam ne rek niki tey yi rek daan nañuy woolu ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko waaye nag loolee mujjul antu ndax instant bi nag dañu ko dàqani ba le 16 février 2023 am ñoo xam ne sax ña ngay joxe information di wax ne le 2 mars la waaye lu ci mën di am jamono ji nag la ñu gën a fësal moo di le 16 février 2023 moom Ousmane Sonko nag bañu ko wooloo demul benn yoon wuy ji fa nga xam ne rek moo di yoon ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag demoon na foofee ca tribunal bu Ndakaaru ngir xaar ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ngir rek ñu mën a àtte li nga xam ne rek moo dox seen diggante mu du coowal 29 milliards ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag ma ngay wax ne daal jotul benn yoon la nga xam ne rek moo di convocation bi nga xam ne rek mooy tax mu mën a wuy ji foofee ca yoon waaye lu ci mën di am ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang yëkkati na ay kaddu ginnaaw bi nga xam ne rek daan nañu renvoyer li nga xam ne rek moo di procès bi nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang nag ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nay génn ngir bëgg a ñibbi fa nga xam ne rek moo di ca këram ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi daan nañ koy laaj ci li nga xam ne rek moo jot a xew ci digganteem ak Ousmane Sonko moom na yëkkati na ay kaddu di wax ne Ousmane Sonko bu fekkee rek gëm na boppam gëm na rek li mu wax dëgg la bu ñëwee daal indi preuve boo xam ne rek mooy tax ñu mën a xam ne man mii daal ma jël alali jàmbur kon nag dinaa dem tëdd ca koso ba loolu ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang moo ko daal di xamle di wax ne rek Ousmane Sonko fii la ñuy xamee ni mënut a jiite am réew ndax kat koo xam ne respecté wul li nga xam ne rek moo di yoon buñ ko wooyee di wuyu ji kookee mënut a jiite am réew loolu nag kàddu yi Mame Mbaye Niang la ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nay génn ngir ñibbi fa nga xam ne rek moo di ca këram ñi nga xam ne sax ñoo àndoon ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ñi nga yuuxu di wax ne Ousmane Sonko dafa daw Ousmane Sonko tàppel la dafa daw Mame Mbaye Niang nag yëmul ca kàddu yooyee yëkkati ay kàddu ba tey di ko jëmale ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko fii la ñuy xamee ne nekk na koo xam ne du wax kàttu dëgg dafay tuumalaate dafay sosalaate moom Ousmane Sonko ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang jamono ji daal taxaw na temm rek pour jàmmarloo ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ci li nga xam ne rek moo dox seen diggante mu di coowal 29 milliards yi ñi nga xam ne rek ñoo di avocat yi Ousmane Sonko yi nag ñoo sàkku ca 6 ba pour mu renvoyer li nga xam ne rek moo di procès bi nga xam ne rek moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ba le 16 février 2023 ni ki tey ji nag foofee ci cité kër góor gi tàngoon jër ci diggante ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi ak ñi nga xam ne rek moo di ndaw ya waaye lu ci mën di am ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw ya tey ji nag dañoo woote la nga xam ne rek moo di jàmm waaye ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di sànni ay lacrymogène ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi am na ay yenn ci journaliste yoo xam ne sax ñi ngay ñaawlu ak di naqarlu ci anam yi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy doxalee ak ñoom di leen sànni ay lacrymogène ginnaaw bi nga xam ne rek bëgg nañoo def seen liggéey ñu leen koy tere di leen sànni ay lacrymogène ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di ay journaliste Ousmane Sonko nag niki ci suba génn na yor ab bal ca buntu këram mel ni koo xam ne rek dafay daal di tël am na yenn ci ay Sénégal yoo xam ne jamono ji sax ñu ngi koy toppandoo moom Ousmane Sonko bi nga xam ne rek lu mu def ñaar koy defaat jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ñu ngi koy toppandoo ca bal ba nga xam ne rek doon na ko tël niki ci suba mi génnee rek foofee ca këram di doxantu fa nga xam ne rek moo di ca buntu këram ginnaaw bi nga xam ne rek ñi nga xam ne ñoo di takk day daan nañuy wër la nga xam ne rek moo di këram mu génn rek yor ab bal di tël jamono ji nag Sénégal yi bëri ñu ngi koy toppandoo wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal